ku nekk ak sa wërsëg borom subhanahu wa taala moo ko wax te mooy jox ñëpp wërsëg subhanahu wa taala wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha sa wërsëg di nga ko am sa wërsëg di nga ko am bul tiit bul yàqamti naam sa sëy bu ko yàq ndax lan mooy kani weccit poñitu àdduna subhanallah da nga ko fii bàyyi du la topp sa biir bàmmeel subhanallah sa borom kër ñaata ci ay soxna teg seen borom kër yi ay fitna ay problème yóbbu leen même ay ba tribunal ñenn ñi sax tëjlu seen borom kër ñenn ñi sax yóbbi seen borom kër ba subhanallah yàlla nañ ci yàlla musal kon sa wërsëg di nga ko am sa wërsëg di nga ko am bul teg sa borom kër lu mu àttanul bul xool lu ko le am lu ñële am xoolal ñee lu ñu tabax xoolal ñee lu ñu kii waaye yow ak yaa am ay mbir yoo xam ne ñu bari amuñu ko xoolal yow it sa mbirum àdduna ñoo xamante ni yow yaa leen tane waaye nag course bi bés penc xoolal ñoo xam ne ñoo la ci tane ñuy jaamu yàlla niveau yoo xam ne yeggoo ci ndax nga mën leen fekki foofu waaye àdduna xoolal ñoo xam ne yaa leen tane am ñoo xam ne sëy ñuy sëy nga am ñoo xam ne amuñu doom am nga doom am ñoo xamante ni alhamdulillah quli alhamdulillah santal yàlla kon bul xool li ñële am ba fàtte li nga am waaye xoolal li nga am ndax sant yàlla bul xool li nga amul ba fàtte borom bi subhanahu wa taala xoolal li nga am kon sa sëy mooy sa yoon aljanna nang ci bàyyi xel insha allah